asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ñi ngi safoo di baaxoo ànd ak ñun ci waxtu nekk tey nag bu ngeen gisee suñu jotaay bii ñi ngi ànd ak waa association taxawu sunu gox bu nekk diwaanu Mbàkke doon mbooloo mi nga xam ne dañoo fas yéene dox ci mbir moo xam ne nii dimbali ay doomu aadama rawatina sunu mbokk donga daara yi donga daara nag suñ ko waxee mooy waa alxuraan te alxuraan ku ne xam ne ne Serigne Touba léppam alxuraan la rawatina dëkkam bii nga xam ne la sanc muy Touba dara tax doon mu sanc ko lu dul mi ngi ñaa wax sunu borom ci Matlabul Fawzayni naan waccanu daxban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi bokk na ci ay waxam it waxoon na moom Serigne Touba ne Touba de catama jàpp ni kon dama fay dem di jàngale sama bopp alxuraan waaye nag mboolem ku fa nekk di jàng alxuraan wala ngay jàngale alxuraan sa lépp man maa la koy yoral kon nag mbooloo mi nga xam ne nag dañoo xool xam ne loolu war nañoo bokk ci biir te nekkul ne ñëpp ñoo mën a toog di jàngale alxuraan ñu fas yéenee ànd tënk wenn say ngir jàppale dongay daara yi nga xam ne rawatina métti woon na si ñoom sax waaye rawatina jamono ji la gën a métti ci ñoom ndax ku ne xam ne réew mi ak soppi koy fi am te nga xam ne génn gi boo seetee léegi mënatu la nekk rawatina guddi gi te ab donga li mu baaxoo mooy yelwaan ak taxani wala sax ngay bay di dundee bu dee nag diwaanu Tuubaa moom donga yi fi nekk ak li ko wër li ñu baaxoo mooy di yelwaan di dundee kon nag association bii nag seen xel demul ci lenn lu dul seen rakk yi ak seen jarbaat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara alxuraan yi ñu fas yéene ànd ak ñoom ci ay ndimbal moo xam muy saabu moo xam muy ak dund moo xam muy omo lépp loo xam ne nii rek nit dana ko aajoo rawatina donga yi association boobu nag di fas yéene di feeñal seen yéene ci liggéey boobu nag xam naa ne dinañ ci jox ko ki nga xam ne moo di sëñ Alsaan Ñaŋ moom bokk ci waa kuréel boobu mu wax nag association bi lan moo ko tax a jug dëgg-dëgg ak luy seen option fi mu ñu nekk kon sëñ Alsaan bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di fësal ay kàddu yu cant ci jëwriñ Saaliw mi nga xamante ni fekk si nañ ko fii tey ñu wax ko li nga xamante ni association bi ci loolu lay dox muy ànd taxaw suñu gox biñ ko waxee nag yombal nañu liggéey bi lool macha allah wax nañu ne soo leen ñëwee dinaa fexe ba boole leen ak jëwriñ yoo nga xamante ni dinañ yombal liggéey bi def ci seen ñàkk def ci seen doole tamit ànd ci ak yéene loolu lépp nag di mbir suñu borom di tamit mbir Serigne Touba kon jàpp naa ne association bi mu taxawee jël na temps ñu doon dox ci social ñu xam ne social moom ku nekk war na mën di ko def même soo amul kuréel war nga mën di social parce que dimbali doomu aadama man jàpp naa ne loolu ñun liggéey luñ suñu borom lu tax mu jagleel ñu ko ñuy dimbali ay nit mu rawatina ci ay daara mu metti woon trop nag ci li nga xamante ni donge ñu ngi ko doon jànkonteel tey nag bi couvre-feu bi amee mu gën a metti ci ñoom parce que ku nekk xam ne daara day yalwaan di dundee ñu ci ëpp bokk yàlla dogal ñu ne 20h ñëpp dañuy dugg seen biir kër yi dina metti trop dongo yi daan yalwaan reer mënatuñ ko yalwaan ñu ne kat dongo yi seen sëriñ daara di leen sas ne da ngeen di yalwaan ñaari booli ceeb benn bi ngeen di añee bi ci des ngeen denc ko ba guddi ngeen reerew ku nekk xam na ne loolu boo xoolee sa bopp rek xalaat loolu di war nga mën a am loo yëg sa biir xol ñun nag nekkuñu rek ci daara yi ci lépp lañ nekk képp ku soloon ndimbal rek pare nañ pour dimbal la waaye jamono juñ toll nii jamonoy daara la jamonoy dimbal daara yi parce que ñoom ñoo ko gën a yelloo di waxaat nag association bi tëjalul kenn ay buntam ibil na ko képp ku ko soxla te képp ku bëgg a dimbal ak képp ku bëgg a dimbali ak ku mu mën di doon pare nañ pour ànd ak yow ci liggéey boobu noonu di jaajëfal nag waa Alfiqhi TV bu baax a baax parce que ñoom duñ lott ci di fësal li nga xamante ne moom liggéey boobu la nit ñuy def jaami yàlla yi te yaakaar naa loolu tamit yombul parce que am na ñoo nga xamante ni tey suñ bëggoon a fësal suñ bopp wan nit ñi que ne ci lii la ñuy liggéey dina jafe loolu waaye ñoom yombalal nañu ko di leen ñaanal tawfiq ak taysiir fépp fu nga xamante bëgg nañu fa àgg suñu borom jagleel leen ko ñu àgg fa ci jàmm ak salaam di leen sant leen gërëm bu baax a baax. macha allah jërëjëf Serigne Alsaan kàddu yi am na solo loolu te it yoonu na bu baax a baax kon xam nañ li nga xam ne moo tax a jóg association bi xam nañ nag dañoo nekk ak mbokkum daara di Mut Cissé di président Marière yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba ak li ko wër moom nag muy doomi daara di nit koo xam ne nii ci daara la yoroo te képp koo xam ne nii jaar nga ci daara te jàkkaarloo ak ñun war ngaa xam li xale bi di jànkonteel sore gi nga xam ne yaa ngi koy tàqali ko ak say waajur ak lu métti la rawatina nag li nga war a dundee nga lijjantil ko sa bopp loolu nag mën nañ cee jàngataale jom rek la lay andil ngir ëllëg
ndax ku ne xam na ne jàng mooy maye xam-xam waaye liggéey mooy tax a maye barke kon sëñ Modou ñu ngi lay nuyu di la jaar noo gisee liggéey bi nga xam ne association bi ñu ngi koy liggéey. waaw jërëjëf Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli maa ngi lay gërëm bu baax Serigne Saliou di gërëm mbokk yi nga xamante ni moom nga àndal muy waa mouvement bi Suxali sa gox ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax may nuyu bu baax nag mbooloo mi nga xamante ne bi ñoom ngeen fekk si fi tey muy waa marché bi may profité nag ci micro bii nga xam ne mooy Alfiqh TV jàpp naa ne sax bu ñu ko taalee rek ci diine lañ ko taal mu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal seen taxawaay gën a dëgër ginnaaw bu ma sante yàlla jublu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam damay sant bu baax a baax Sëriñ Muntaxa xalif général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax kenn ku ne xam na ne feebar bi fi am biñ ko tuddee dafa génne 200 millions joxe ci kooku su koy def dafa xam ne jafe-jafe dana am ci feebar bi mu ko defee ba pare tamit daf ci soññaat nit ñi daf ne képp koo xamante ne bii am nga loo ci def maa ngi la ci soññ na nga jël sa àll def ci kon nag feebar bi la ñuy njëkk a ñaan yàlla suñu borom jële ko fi mu jeex takk ci àdduna bi yëpp ndax kenn ku ne xam ne feebar bi metti na am nay jafe-jafe ba tax na dañ ne kenn ku nekk su 8 heures jotee na nga toog sa kër kon nag feebar mel noonu bu duggee ci am réew li ñu njëkk a ñaan mooy feebar bi génn surtout àdduna bi yëpp mu am nag yàlla na fi génn ba set ci wecc ñim dal it ñu ngi ñaan suñu borom may leen wér ñim dalagut yàlla bu mu leen dal Serigne Saliou lii sa mbokk yi wax dégg naa ko ñoom dañuy dox ci social ci wàllu ndimbalante njëkkewuñ ko ne ci daara dañoo dox ba agsi ci daara jàpp naa ne fii ñu toll nii ci jamono ak jafe-jafe bi nga xam ne moo am ci réew mi képp koo xam ne doomi daara nga wala daray daara ñor la sa xel dem na ci daara ndax kenn ku ne xam na ne dongab daara jafe-jafe yi mu daan am bari woon na trop mais bu ci lii dolli koo day gën a métti kon suñ jógee di xeex loolu maa ngi ciy woo ñëpp ñu taxaw jàppale leen ci ginnaaw bu ñu ci dugalee sunu loxo noonu ba pare ñoo ngi ci woo képp koo xam ne bonne volonté nga bu dëkk ci dëkk bi ak foofu mën di nekk rek nga jël sa loxo dugal ko ci ndimbalante bii ndax sunu borom kat moo wax loolu moo ko santaane léegi nag kon noonu amul benn farata bu gën a bu ëpp farata lii fekk doo nga daal yi nga xam ñu ngi ci jafe-jafe ñu jël sunu alal jàppale leen ci defaluñ ko kenn ku du sunu bopp te alxuraan de ñun ñi nga xamante ne bii dañoo demoon gëstu jiwoon ko ndax ñun Tuubaa gi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ commencé jàng waaye daal di kokki lañ ko àggalee kenn ku ne xam na ne daal di kokki tey fii mu àgg ay nit ñoo jël seen alal di ko ci def te ñoo ñëpp dañoo jaar ci daara ja bañ génn ci daara ji tamit xam nañ ne gis na leen daara jariñ ku jaar ci daara du yem ak ku ci jaarul du ci yar du ci liggéey du ci dara kon nag fexe ba gone yi ne ci daara ji ñu des ci daara ji jàng ba am xam-xam képp ko xam yaa ngi xeex loolu yaa ngi jàpp ci loolu suñu borom nga koy defal kon daal Serigne Saliou pour ma bañ a guddal maa ngi soññ képp koo xamante ne bii mi ngi seetaan seen télé bi wala muy dégg kàddu gii wala mu xam mouvement bii ñi ngi ñaan yàlla kooku mu jël àllam def ci te xam ne wëccu ko boppam la ko defal tey du ko rëcc mukk maa ngi ñaan tamit sëriñi daara yi nga xam ne ñoo yor donga yi suñu borom gën leen a kattanal ban mën a des ci daara ji jàngal donga yi jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëf président Modou Cissé wax ji am na solo lool gàtt gi rek moo ñu gi waaye nag xal la wa dala rek la néew na loolu waaye am na njariñ néew gi néew ab tettal la xam naa nag bu ñu jógee foofu dañuy jàkkaarloo ko dañuy jox suñu beneen jëwriñ muy sëñ Baba Sow moom it xam naa ne danañu wax yan option moo nekk seen kanam ci daara gi te it di leen bàyyiloo xel mboolem koo xam ne nii yaa ngi jàkkaarloo ak ñun te bëgg a jël sa liggéey nga dugal ko ci biir sëñ Baba dana accès ak yéen ci loolu ngir moo xam fi mu ne nii moom lépp jàppandi na moo xam ngay yónnee moo xam ngay envoyé orange mu nekk lépp mbooleem ku lu baax ñor te alxuraan rek ñor la ñu ngi la si woo te jëmmi yàlla rek tax kon sëñ Baba xam naa ne moom la ñuy jox ma àggale sëñ bismillah. Bonsoir salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant kàddu yi rafet na di leen sant yéen ñu fi fekk di leen gërëm macha allah biñ ñëwee taxaw ngeen ñu ni ngeen ñu war a taxawoo accueillir ngeen ñu taxaw ngeen ci joxe seen ñax ci yéen la ko commencé parce que don bi yéen njëkk a def seen cotisation def seen code ket fii ci marché bi donc duñ def lu sant leen ci gërëm leen ci di wax ne tamit mouvement bi taxaw sama gox tableau caabi la nekk siège bi foofu la nekk ku ñu bëgg a jot tamit mën nga woote ci numéro yi wala nga soo ñu contacter rek benn bi 77 la 318 53 49 beneen bi 77 755 55 50 incha allah képp ku ci bëgg a barkeelu rek soo ñu woowee ci numéro yooyu dinañ jokkoo ñu xeex
ngir feebar bi jóge fi d'abord ensuite ñu continuer di xeex pour dimbali yeneen ndongo daara yi incha allah ci lépp lu ñu mën di soxla parce que vie bi ñuy dund métti na trop ma répété waat numéro bi 77 318 53 49 beneen bi 77 755 55 50 ñu ngi leen sant bu baax nag di leen gërëm yéen waa Al Fiqh TV parce que taxawaay bi rafet na trop je vous remercie. jërëjëf sëñ Pape kaddu yi am na solo loolu comme ni ngeen ko waxee da ngeen a dox ci loo xam ne nii dafa am njëriñ ñuy dimbalante wa ta'aawanu alal birri wa taqwa wala ta'aawanu alal ismi wal udwaan kon nag xam ne ni aaya boobu ngeen jëfandikoo di leen ñaan yàlla kàttan bu baax a baax te nag comme ni ko suñ Moussa Cissé waxee léegi ñu ko ne dégg na ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàngal alxuraan yàlla na yàlla kàttanal te defal leen fa tawféex ba buñ mës a xaddi benn yoon seen lépp war nañu mën a ànd ak ñoom ngir jàppale leen ndax kat suñu borom bu taalee ab taalam ci kaw suuf ne bu taal bi fayee mu bokk leen yéen ñëpp duma kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci taal bi di ko xam bu ngal la ñun nañu wuti ay matt di leen ko jox kon nag gis kon yéen a ko déggandoo comme ni ko sëñ bi waxee numéro yi yëpp nañ ci ànd di ko joxe comme que yàlla dogal na li am ci dëkk bi ku ne dégg na ko wax nañ ne nañuy toog suñu kër bu kenn di génn yooyu it nañ koy sàmmante te di ñaan borom bi subhanahu wa taala kàddu yi nga xam ne dañ ko fee yëkkati yàlla def ko yiw te mu sotti ko sa àdduna bépp te li nga xam ne wàcc na ko fi muy musiba yàlla na ko suñu borom mu jëlee fi lépp loo xam ne nii rek ay rëcc rek ay taq-taq te jéggal na suñu bàkkaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh seen Al Fiqh TV la chaîne islamique au service de la population sénégalaise et du monde entier wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf